أسير ما لبين أسير. الحمد لله الذي نبه أهل السعادة من نوم القفلة والجهل والعصيان وأخراهم بطلب الصواب والمرضاة والغفران، والصلاة والسلام أبدا على من أنقصنا من القصران والعرمان حتى سلك بنا معيا يدخلنا الجنان وينجينا من النيران، وعلى آله وصحبه الفرسان ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين من الإنس والجان، ومن يحيد بهم عن سبل الردى، ومن علينا أهل القرن الرابع الحضر بقرة أعيننا سيقنا وسيق المسلمين أحمد بن محمد بن حبيب الله حفظه الله تعالى وسكر سعيه وتولاه المعروف لدى الحام بشيخ أحمد بامبا المكي قديم النبي المكي صلى الله تعالى عليه وسلم ورضي عنه وكرم، ورضي الله تعالى عن ابنه ومريده وخليفته القامس الشيخنا الشيخ صالح مبكي نفعنا له ببركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yu tedd yi, mbokki taalibe yi te ñooy mbokki jullit yi nekk ci jataay bi yépp, ginnaaw bi nu santee sunu boroom subhaanahu wa taala julli ci sayyidul awwalin wa sayyidul aaxirin sayyiduna muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam, sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ñaan sunu boroom mu yàggal fi Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha. noo ngi ñaan sunu boroom gën ko fee yàggal te dolli ko ak wér bu baax, mottuli ay mébétam. noo ngi leen di nuyoo bu tedd bu ànd ak siyaar ak ñaan, di ci jiital njabootu Serigne Touba gi nga xam ne ñoo nekk ak ñun ci jataay bi ak njabootam gi fi ñëwoon ba yewit. Serigne Moussa mi ngi nii di sëtub Serigne Mahamadan moom Serigne Massamba, Serigne Abdoul Lakram wala du sëñ Mahamadan moom sëñ Massamba la wala am lu mu wax da cee jóg waaw. sëñ Abdoul Akram mi ngi nii ci jataay bi di sëtub sëriñ Afia. noo ngi leen di nuyu bu baax, di jaare li nuyoo bi ci ñoom, di nuyu di siyaar bu baax sëriñ Cheikhouna Mbacké mi nga xam ne moom la ñu dara jaale bés bi tam nekk fi boobu ba léegi moo nu jiite timis. noo ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax, di siyaare waa daayira Barakodi bi, di jël sama nuyoo sama siyaar di ko jaarale ci jëwrin sëriñ Mor Ndaw moo jottalil na ko ci jëwrin yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Adjamé ñu, waaye nu jël nag ab nuyoo siyaar di ko jaarale ci sëriñ Moustapha Fall mii mu dem ci xidmatul xadim ak mbooleem jëwrin yi fi nekk yépp. noo ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax a baax, di leen ndokkeel itam ci bis bu tedd bii di bis boo xam ne dangeen koo jàpp tudde ko ak sant, te sant googu ngeen jagleel ko sëriñ Saalihu, yàlla na ko suñu borom dolli ay leer ak i ngërëm. xam naa waxtu wi xat na, ñi ñëw ci seen bis bi am ci yéene bari na. bi ngeen ko xalaatee ba koy bëgg a def ngeen ci wax ak man, waaye daa am loo xam ne duñu ko sañ ne kon daanaka dañu koy def nu mel ne sëñ Pape Loum ni mu def léegi waroon a jàng
mu jël waxtoom joxe ko waaye gannaaw wax ji moom xëy na bariwul ñeneen ñu fi nekk ñu koy def ñi ci des ñëpp dañuy yëkkati xëy na loolu mooy tax duñ mën a am beneen ngànt moom itam noo ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax di siyaaree atti diine lislaam yi nga xam ne it ñoo bokk ak yéen jataay bi ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di am mbégte bu baax nag ci bokk gi bokk ak yéen jataay bi di siyaare soxna maam Faty Niang mais nga xam ne doomi sëñ Ablaye Niang la te sëñ Ablaye buñ ko tuddee xel yëpp dem ci xasida yi sëñ Touba yi muy doomam joo xam ne moom itam yëngoom gépp di xasida mu ñëw fi di gan noo ngi koy siyaar bu baax di siyaare bu baax kuréel yi nga xam ne it jàng nañu fi yëpp noo ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax xam naa waxtaan wi dama ciy tënk ci ñaari tomb rek waxtaan tuuti ci sant waxtaan ci sëñ Saalihu gannaaw sant sëñ Saalihu lañ wax baatu sant muy alhamdulillahi buñ ñu koy firil dañ koy firee ñeenti xaaji cant yi wala xaaji cant yi di ñeent ñeel na suñ borom moom lañ koy firee lu tax ñu def ko ñeenti xaaj mooy xamdul xaaliq lil xaaliq ak amdul xaaliqi lil maxluuq ak amdul maxluuq lil xaaliqi ak amdul xaaliqi lil xaaliq moo tax mu doon ñeenti xaaj sant ñeent la sant gi yàlla sant jëmmi boppam moom lañ doon ki ñu jiite sëñ Moussa wax na ko ci ràkk yépp muy alhamdulillahi rabbil alamin gi mu wax moom moo njëkk a santal boppam jëmmi boppam alhamdulillahi allazi xalaqa samawati wal ard ak li mu wax ne laysa ka misli shay'un ndax dañ ne sant moo tiitaru pas-pas doo nga leen wuute sant ak tiitaru nee nañ pas-pas bi rek a leen wuutale kon boobu mooy cant gu njëkk gi ku ne xam ne ne suñ boroom a ko moom ba ca des mooy amdul xaaliq lil maxluuq sant gi yàlla yi sant ab jaamam googu it ci yàlla lay dellu si ndax bi mu bindee jaam bi moo ko jubal teg ko ci yoon wi mu tax mu def li tax mu koy sant kon sant googu ba tey yàllaa ko moom cant gi ko ñetteel mooy cant gi nga xam ne moom la jaam bi di sant boroomam boobu moom du jar leeral ndax ku ne xam na ne cant googu sun boroom fi mu jaar ak doomu aadama indi ko fi sëriñ bi daa wax ne noyyi yi nit di noyyi rek noyyi doomu aadama nee na su fekkoon ne dañ ko utal facture mu nekk ci loxol doomu aadama danañ ko indil du ko fay sëriñ bi ne noyyi goo noyyi xëcc bi ak delloosi gi bu ci ne xéewal suñu borom la jéego boo yëkkati mu fekki moroom ji xéewal la gu la yàlla jox looloo tax suñu borom wax ci alxuraan ne wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha bu ngeen bëggoon a lim li war a tax xéewal yi ma leen jox ba ngeen war maa sant kon du ngeen ko mën a matal mukk mu mel ne mu des nag cantug ñeenteel gi mooy sant gi jaam bi sant moroomum jaamam loola nag la yonent bi waxoon ne man lam yaskuri naas laa yaskurillah képp ku santul ni doo sant yàlla ndax suñu borom xéewal gu mu lay jox da koy jaarale ci doomu aadama mu ñëw mu ne nag doomu aadama googu xéewal gi jaar ci moom ba dikk soo ko santul boo ma santee duma ko nangu yàlla dogal nag ki ñuy sant day sëriñ Touba te Cheikh Sidiya nee na xéewal yi ñu yàlla jox bari na lool waaye nee na li ci ëpp doole nag gën cee rëy mooy Seyxul Xadim ndax xéewal la goo xam ne mbindeef yépp a ko moom waxul nit rek waaye dane mbindeef yépp a ko bokk ash-Shaykhu Ahmadu ni'matun awlaaha haasihi al-xalaa'iq kullaha mawlaaha Cheikh Sidiya nee na Serigne Touba xéewal la gu suñ borom jox mbindeef yépp kon sant yépp bu nu ko xoolee day dellu ci sunu borom
sun borom nag mbooleem jaamu yàlla yi ñu koy defal jaamu yàlla gi ci gën a jot mooy ak cant sant rek mooy jaamu yàlla gi nga xam ne nit ki dana faatu ba dugg barsàq ba jóge fa ba tàbbi këram gu mujj muy àjjana jaamu yàlla mi yépp dagg ba mu des sant mooy jaamu yàlla goo xam ne waa àjjana dañ koy def alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna li nahtadiya lawla an hadana allah mu mel ni it Sëriñ Tuubaa nee na ñaari mbooloo ñoo am yaay xool boo ci bokk mbooloo muy sant wala ñu weddi nee na sant ak weddi ay safaan lañ sant fu mu sanc weddi tuxu fa weddi fu mu sanc sant du fa jaar moo tax booy jàng ma lëbu sifa yi bi mu agsee ci bërëb bu ne safaan bi bi mu agsee ci sant dane wa anzili sukra makaanal kuf na nga wàcc ak cant ci barab bi ñuy weddee ndax barab bu ñuy weddee rek bu ñu fa dugalee sant moo tax toujours booy xool alxuraan fu mu tuddee sant rek fu mu tuddee weddi rek dafay indi sant fu mu indee sant day indi weddi askuru am akfur wa man sakar fa innama yaskur li nafsi wa man kafar fa inna rabbi xaniyun karim moo tax sant mooy jaamu yàlla goo xam ne lu ci jaam def suñu borom xeeb na ko moo tax mu wax ne wa qalilun min ibadiya sakur wa qalilun min ibadiya sakur dafa mel ne rajo bi daa réglé wut lool waaw jaam ñiy sant nee na ñu néew la ñu néew ñooy waaw kay nee na ñu néew ñooy sant ci jaam ñi kon dafa mel ne bu ne ñi may sant daa néew dafa mel ne kon xeeb na ko mu mel ne sant itam nag du ëpp mukk benn jaam bu ëpp sant amul ndax kon mu ëpp Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ci sulul Hudaybiya suñ borom da ko wax ne ko lépp loo mas a def muy nuru safaan li dale ci ba nga gënee àdduna ba bisu tey baal naa la ko lépp loo nar a def muy nuru safaan li dale ci bisu tey ba nga may fekk si baal naa la ko loolu mooy li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbik wa ma ta'aqqar ne ko it nit ñi yonent yi ñoo ci ëpp wëlër yaa leen donn ba neen yonent digg sa ginnaaw wa yutimma ni'matahu alayk ne ko it constitution bi nga xam ne woote naa ko ba jox la ko te mooy loi bi nga yor muy loi sariatul muhammadiya li fi ak yowmal xiyaam dootu nu daje di woote waat ngir di ci soppi dara wa yahdiyaka siraatal mustaqima waaye teewut yonte bi daf daan taxaw guddi ba ay tànkam di nebi sayyidatuna Aïcha bi mu ko laajee lan la ko tontu dane ko afala akunu abdan sakura waaw mu ne ko yow sa borom baal la bàkkaar yépp jéggal la loo ma sa def ngay taxaw ba say tànk yi newi kon lu la yóbbe lii mu ne ndax damaa wërta nekk jaam buy sant kon sant kenn du ko ëpp Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bi mu nekkee ci tukkeem bu tedd bi moo ko nettali su yaboo nga yër irwa u nadim nee na dañ ko dugal ci benn néeg tëj ko fa nee na yàgg gi loolu dañ ko mooñaale doomu aadama fu mu toog bu fa yàggee foofu da koy sàppi da koy soof nee na barab ba daf maa sàppi ndax yàgg ga ma fa yàgg waaye sama borom ne ma Ahmadou ak fi ma la teg yow barab wëratulaa déranger gannaaw barab bi mi ngi lay sàppi nag dana am lu ma la ko nettoo sëñ Tuubaa nee na damaa ne ci biir barab bi yëguma lu dul ma gis koñ bu ne ay xarandoom di fa jóge nee ma xool ndeke xarandoom yi ci sama kaw lañ jëm si nee ab diir xarandoom yi dañ maa samba sama jëmm dara di satu moom la kay way xawaarixi sëriñ Tuubaa yi muy Abdullahi al-Azani al-Anbali yi di melal naan namlun ka misli ruxaalil juufi fii hisamin yalqaalawul mar'u lam yahmum bi idra nee na ay xarandoom yu tolli ay mburt kon xarandoom yi rëy nañ da leen a melal ci mburt nee na ñoo sam jëmmi sëriñ Tuubaa ji sëriñ bi nee na may ñaan lu ma musal ci xarandoom nee na xarandoom bu ci nekk mel ne buñ ko joxoon benn dangar dañoo dolli dangar ja mu gën a metti lor ji gën a metti nee na ma dellu ci li suñu borom wax ne wa ma asabakum min musibatin bi ma kasabat aydikum
musiba mu leen dal yéen a ko fàggul seen bopp. sëñ bi nee na nag au lieu ma jàmbatati sama borom wala ma ñaan ko nee na ma tàmbulee sant. nee na bari na xasiiday munaajaat yi ca biir néeg booba ak matt xarandoom yi ca laa ko doon bind. nee na bi ma tàmbulee sant nee na xarandoom bi ci sama digg bopp mi ngi yéeg ci kaw morom ji pour yàkkamtee wàcc. sëriñ bi nee na ab diir xarandoom yi wàcc ma ba set wicc sëriñ Tuubaa nee na keroog laa folli njàmbat fal sant. nasaxtu bi sugri zikaayata fala askoo lahoo durran wa durri afala. follee naa lu ma naroon a jàmbatati sama borom dama koy follee sant ko dootuma jàmbat benn lor waaye sama lor yépp dem na. moo tax sëriñ Tuubaa li mu bind lépp boo doon yër dollu yi yépp muy yi ñu gis wala bu yeboo nga dem daari kaamil li mu bind lépp ci arab la ko bind. moo xam wesar la moo xam way la lépp ci arab la ko bind. waaye baatub cant képp lañ mas a gis sëriñ Tuubaa bind ko ci làkku wolof bi mu nàmp moom la ñu gis it mu bind ko ci làkku français bi nga xam ne ñoom la doon jëflanteel. xoola fa muy waxe naa lakka samaawaati wal ard lakka saraftu jërëjëf wa merci. foofu ngay gise sëriñ Tuubaa baatub cant lañ mas a gis mu bind ko laa wax bu la yeboo boo yeboo nga wër fépp. baatu cant rek lañ mas a gis mu bind ko ci français bind ko ci wolof. ci sant it lañ mas a gis mu woote ci ndimbal. Sëñ Tuubaa mës ta sàkku ndimbal ci kenn waaye nag bis bii ñu jëm ci kanam muy 18 safar ci la wax ne damay sàkku ngeen santale ma yàlla. kon buy woote ndimbal ci sant la ko mas a woote. kon kiñ daje di ko sant ma wax ci tuuti kon foofu doy naa yem ci sant ci li ma ci junj. ndax njëkkanteeg waxtu wi ki nuy sant nag nanu xam ne lislaam da koo njëkk a sant lislaam moo ko sant waaye ki ñuy sant réew mee ak àdduna gépp dañ koo sant waaye ki ñuy sant yoon wii ñu nekk di yoonu murit da koo sant kooku mooy Sëriñ Saliou. sant sëñ Saliou nag boo koy def yaa ngi sant koo xam ne yàlla sant na ko yonent bi sant sëriñ Tuubaa sant ko réew mi mu dëkk sant ko diineem sant ko yoon wi sant ko ndax nag lu ci ne da caa liggéey bu leer naññ. sëñ Laat moo waxoon ne mi ngi nii moom kenn du ko wax boroomi bët te ku amuli bët jër ta waxal parce que du gis. moom nag waxtaan ci moom dana xaw a jafe ndax day doomi sëriñ Tuubaa day doomi Seyxul Xadiim. sëñ bi daa wax ne suxlii bi jaahihi wuluudan munjiba talidu aarifan aliya martaba. nee na sama doom ju nekk bi muy ñëw ci àdduna àgg na ci njobbaxtalu xam yàlla dayob maarifatu billaahi. nee na sama doom ju ne moom la ëndaale ci àdduna bi muy dikk ci àdduna. wax na ne ku ngeen mën a gis ak la ko topp lu bari bari saalaa am ci moom te sama doom ju ne am naa ci moom fukki weer ak ñaar. kon ki ñu bëgg a waxtaane day doomi Sëriñ Tuubaa ñu bàyyi ci xel lool nga xam ne kon da nga xam ne kon xaniyun ani taarif du ki ñuy du ku nuy melal. moom nag mooy juróomeelu xalifa Seyxul Xadiim ni ngeen ko xamee ak Sëriñ Saalihu Mbàkke. waajuram wu jigéen moom la ñuy wax Soxna Faati Jaxate. Soxna Faati Jaxate moomu ak Soxna Mariama Jaxate ak Soxna Aysatu Jaxate ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñetti ñëpp ñi ngi woon ci biir kër Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa moo wax sëñ Moodu Asta waajuram ne ko sun boroom xamal na ma ne ma loo am muy jigéen maa ko war a yor loo am muy góor maa ko war a yar. nga xam ne sëñ Moodu Asta ci taarix ak sëñ Mbàkke Ibra muy sëñ Mbàkke Kajoor ñaari jagle yooyu ñoo ko am ci Sëriñ Tuubaa. ñoom daal seen doom yu góor yépp Sëriñ Tuubaa leen yar seen doom yu jigéen yépp nekk nañ ci biir kër sëriñ bi. kooku mooy waajuram. Soxna Faati Jaxate moomu di waajuram doomi Sëriñ Moodu Asta Jaxate la ak Soxna Jëng Silla Libaas. sëñ Moodu Asta
doomi Masata la ku ñuy wax Masata moo jur Modou Asta sëñ Modou Asta Jaxate ak ma xujja faafaal sëñ Modou Asta jur soxna Faati mi jur sëñ Abdou Lahat mi jur sëriñ Saliou mu jur soxna Mariama mi jur sëñ Abdou Lahat ak sëriñ Souhaïb ma xujja faafaal di waajuru soxna Binta Jaxate mi waajuru Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Mouhamadul Bachir ak sëriñ Mouhamadul Muntaka ak sëñ Isaaq foofu sëñ Muntaka ak sëñ Saliou ay doomi ndey lañ soxna Jëng Silla Libaas mi nga xam ne mooy waajuru soxna Faati mi waajuru sëñ Saliou am na rakkam ju ñuy wax Fatimata Silla Libaas Fatimata Silla Libaas moomu mooy waajuru soxna Maskuratu ak sëriñ Mohamed Mbacke ak soxna moomi mi nga xam ne yëri góor la daan sol di jàng alxuraan di jaamu yàlla ñi mag ñi gisoon sëñ Tuubaa ñëpp fu ñu ko mas a gis daam amaan na beneen jigéen bu ñuy wax soxna Joor Kase Libaas soxna Joor Kase Libaas moomu mooy wayjuru ñaari xër yi soxna xëri mbar ak soxna xëri daaru soxna xëri mbar mooy wayjuru sëriñ Abdou Samad moom Sayxul Xadiim soxna xëri daaru mooy wayjuru soxna Maymunatu bintul Xadiim war na la foo tollu di jéem lu neex sëriñ bu mag bi ndeem am nga ci ngor dara kon sëñ Saliou boroomu juddu la bokk na ci sëriñ Tuubaa ci wet yépp waaye soo ko toppeen su fekkoon ne damaa bëgg a waxtaane nasabam wala document yi ma yor ma dindi ko rek kon mën naa cee def waxtaan waaye loolu doy na ci xamle ko ci askanam moom sëriñ Saliou sëriñ Saliou nag ban pàkk la gënee àdduna fu mu gënee àdduna xam nga alxuraan day wax naan wa kulan naqussu alayka min anbaa'i rusul maa nusabbitu bihi fu'aadak wa jaa'aka fi aasiyi alxaq wa maw'izatun wa zikra lil muminin yonent bi suñ borom dane ko dama lay nettali waxtaanal la nag dama lay waxtaanal ci xibaar yonent yi la jiitu woon ndax loolu dafa am njariñ day dolli sa pas-pas waaye dana feeñal dëgg dana bari loo doon jiixi jaaxa mu leeral la ko waaye dana doon ak waar ci yow gannaaw yonent bi nag la nuy nettali ñi ko jiitu woon mu man cee jariñu ñun ñii bu nu waxtaanee doomi sëriñ Tuubaa ji kon yaakaar naa buñ ci fasee jariñu mën nañ cee jariñu sëriñ Saliou mi ngi gënee àddina njaarim sëriñ Tuubaa 1912 lañ ko jëlee Jolof andi ko njaarim xam ngeen ne labbe bi xalaatoon ne nañ ko andi njaarim dafa bëggoon a paralyser yoonu murit ndax booba gis na ni sëriñ Tuubaa mi ngi Jolof di sanc rek di gor àll yi bi mu nekkee Jolof sanc na fa ñaari daaru Quddus ak daaru Rahman dégg nga sëñ Moussa Ka naan daaru Quddus la sanc ama Sagsasin fa daaru Rahman la dëkkoon ci ak sasin muy tarbiyin taalibe yi murit yi di jàng xasida di dëkk ci laab ak jàng xasida ak tudd yàlla du ñu nekk ci bari bi jigéen duñ gis daray àdduna mujj ñu wuute ak ñu dul ñoom murit yi mujj nañu dañuy fekk bu ñuy yëkkati xasida dañuy fekk sébb buy tàkk ñu dugg ci biir seeni yére sax du lakk booba dañuy àgg ci fekk satala goo xam ne ñi ngi ko teg walla kafe ba muy bax bu ñu agsee dañ koy jëfandikoo am na ci mag ñi ñoo xam ne dañu buñ masaan di jàng xasida dañuy dugal seen loxo ci biir taal bi tibbu xal yi di ko séddale naan du ngeen jël guru gaa ngi melo woowu nag bi mu jaaxalee nasaraan yi ñu laaj ko benn làbbe mu ne leen sëriñ bi méthode bi mu yor su ngeen ko ci bàyyi mu continuer ko xam ngeen ñi mu àndal fu ñuy mujj mooy dañuy mujj di naaw ci jaww ji nit ña naaw yi def ñu ne ko waaw lu ciy pexe mu ne leen yóbbu leen ci ville bu mag bu am ay jigéen am marché am yittey àdduna ndax mu wàññi ci ñoom leer yi ñu am loolu ci lañ daal di xalaat andi sëriñ Tuubaa njaarim ndax booba barab bu lëndëm la moo tax am na waliyu naar wu ko wax ne ko sananta bi njaareema diinan wa sodadan wat faata naaral kufri baada tadarrumi ne ko bi ngay sanc njaareem sancaale nga fi diine
sananta bi njaareem a diinan waaye sancaale nga njaareem ak cang sa waraw kee war fi doon tàkk bay alawti ko asamaan Seexul Xadim bi nga ñëwee njaareem nga fay sa waraw kéefar wi daal di fiy wuutal diine njaareem googu looloo tax ñu xalaat andi sëñ Tuubaa njaareem ngir paralyser ko sëriñ bi sun borom yëgal ko xamal ko liñ jublu ba koy andi njaareem ci la def nub sab boobu tudde ko